nit ki waxi dembam ak defi tayam boko bolé mëno li nga ragnalé di ben nit nitan goga lu nek nalé di ñew mo jara won nit nako seenal ma nga nalé way mi ngi yima desu ko wax mukk ko ami beut te ko amuti beut jël wax ndax du gis ngeen bal ma nak ma xana sama bokk tay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.